Bienvenue sur English Lessons. Tey dañuy ñëw ci benn leçon boo xam ni leçon bu am solo la ci kuy soog a tàmbalee jàng anglais muy verbe to have, verbe avoir ak verbe to be, verbe être. Képp kuy soog a tàmbalee jàng anglais bokk na ci li nga war a njëkk a mokkal xàmmee ko muy verbe avoir ak verbe être. Verbe to have mooy verbe avoir, moom ak moomeel lay tekki. ak moomeel comme nga ni am naa nangam wala am nañ nangam wala yow am nga nangam wala ñun am nañ nangam wala yéen am ngeen nangam yu demee noonu mooy almilkiya ak moomeel lay tekki. Verbe to be mooy verbe être, moom ak nekk lay tekki. ñu wax alkaynuna mooy comme ngay présenter sa bopp ni man nangam laa wala ngay présenter keneen ni yow nangam nga wala ñun nangam lañ wala yéen nangam ngeen. kon dañuy tàmbalee ci verbe to have mooy verbe avoir. Verbe to have, verbe avoir. I have they mooy am na. I have they am na. You have ta mooy am nga. You have ta am nga. He has mooy il a am na moom. bu dee góor nga he, bu dee jigéen nag she nga she has am na moom. She has la. It has la, il a wala la. It has mooy loo xam ni amul am. bu dee góor xëy nga, bu dee jigéen she nga. bu dee loo xam ne nag amul am xel comme ni ma ko leeraloon ci première leçon bi, loo xam ne objet la wala mu nekk animal wala mu loo xam ne leneen loo xam ne amul xel. We have. Nous avons mooy am nañ ñun. We have, nous avons. We mooy ñun. You have. Vous avez. You yéen. Have am ngeen. You have. Vous avez am ngeen yéen. They have. Ils ont wala elles ont amul différence bu dee góor wala jigéen they rek ngay wax. They have. Ils ont wala elles ont am nañ ñoom. bu dee he ak she ak it ñoom ñetti ñoom has moo ci topp. yi ci des yépp nag have moo ci topp. loolu dong mooy différence bi. ñu continuer ci verbe to be. I am. Je suis nekk na. I am. Je suis mooy nekk na. You are mooy tu es nekk nga. Tu es nekk nga. He is mooy il est nekk na. bu dee góor mooy he. She is elle est nekk na. bu dee jigéen mooy she. It is mooy c'est nekk na. c'est ko ngay présenter dara ni c'est. It is. It mooy loo xam ne rek amul xel comme ni koy waxee. We are nous sommes nekk nañ ñun. We mooy ñun. We are nous sommes nekk nañ. You are vous êtes nekk ngeen. Vous êtes nekk ngeen. You are. They are ils sont nekk nañ wala elles sont. They bu dee góor wala jigéen du tee they ngay wax. They are ils sont wala elles sont. ñu ñëw ci exemple yi commencé ci verbe to have. I have a car mooy am na ab oto. Car mooy oto. J'ai une voiture
am na ab oto. J'ai une voiture. You have a table. You have a table. mooy am nga ab table. yow am nga ab table. Tu as une table. Tu as une table. She has a dog. She has a dog. She has mooy am na a dog. A dog mooy ab xaj. mooy elle a un chien. Elle a un chien mooy a dog mooy ab xaj. It has a lamp. It has a lamp mooy il a une lampe mooy am na ab lampe. We have a books. We have a books. Nous avons des livres. am nañ ay livres. We have am nañ a books ay livres. s bi moo tax ay livre ngay wax. boo dinoon s bi ab livre benn livre ngay wax. You have a television. You have a television. You have a television. Vous avez une télévision. Vous avez une télévision. mooy am ngeen ab télévision mooy ab télé. They have am nañ ñoom a house. House mooy ak kër. Elles ont wala ils ont une maison. Ils ont am nañ une maison ak kër. They have a house. Ils ont une maison wala elles ont une maison. House mooy kër. ñu ñëw ci verb to be joxe ci exemple. I am a player. I am a player mooy je suis un joueur. I am nekk naa mooy man nekk naa a player ab joueur mooy man ab joueur la. Je suis un joueur. You are a doctor. You are nekk nga a doctor mooy ab docteur. Tu es un docteur mooy yow ab docteur nga. He is a teacher. He is a teacher. He is nekk na a teacher di ab jàngalekat. He is a teacher mooy moom ab jàngalekat la. Il est un professeur. Il est un professeur mooy moom ab professeur la jàngalekat la. She is happy. She is happy mooy elle est heureuse. Elle est heureuse mooy moom dafa kontaan. Dafa kontaan. She is happy. She is happy. Elle est heureuse. It is my phone. It is my phone sama téléphone la. It is nekk na my phone di sama téléphone mooy c'est mon téléphone. C'est mon téléphone. It is my phone. We are unhappy. We are unhappy. Nous sommes malheureux. Nous sommes malheureux mooy ñun kontaanuñu. Nous sommes malheureux kontaanuñu. You are tired. You are tired. Vous êtes fatigué. You are nekk ngeen mooy vous êtes nekk ngeen tired di ñu sonn. Tired mooy fatigué. Vous êtes fatigué. They are angry. They are angry. Ils wala elles sont fâchés.